ki li señ bi wax ci ak soppam digganteem ak yonante bi ak jegeñam boo dee xool fi ñuy nettalee ay ngëneelam dañuy wax naa yonante bi mas naa wax ne inna allaha amarani bi hubbi arba'atin wa akhbarani annahu yuhibbuhum qila ya rasulallahi sammihim lana qala aliyun minhum yaqulu dhalika thalathan wa abu dharrin wal miqdadu wa salman len yonante bi mas naa wax ne sun borom digal na ma sopp ñent te wax na ma ne mom sun borom da leena sopp ñu ne ko wax na ñoo ñan la mu ne aliyu cala wax ko ba muy ñett yoon door ca tek nak ñett ñi ci dess muy abu dar door ca tek nak ñett ñi ci dess muy abu dar ak al miqdad ak salman neena ñu tay wax na waxon na ne man ahabba aliyan faqad ahabbani wa man ahabbani faqad ahabba allah wa man abghada aliyan faqad abghadani wa man abghadani faqad abghada allah ñu waxon na ne kuma bëgg manam ku bëgg aliyu bëgg nga ma te kuma bëgg bëgg nga yalla dal wax ne ku bañ aliyu bañ nga ma te kuma bañ bañ nga yalla mel non dal boko topé dana bari koy wax ci fi ñi tuddé seeni ngëneel señ bi jallu ne babul ulumi moy buntu xam xam ya abo sibtayni te moy bayub ñaari sët ya tuma la ho top ñeel nako xodal mala jubuk mbolo ma wali khairil khalqi tamir mom ñeel na ngan ji mindef ya al inzaru xopega al imam ali la tuddé buntu xam xam ya te lolou boy jangat batay jazbul qulub nga gisat mu melat ko ci wo melo al imam ali ni ko yalla mayewon ci walu xam xamam dafa yéme sax amna sax hadith bu ñu netli ñe di ko wëral ñe di ko bañ wëral ñu wax ne yonent bi waxan na ne man may neegu xam xam aliwe buntu wa ak lu mën di am rek mom ni ko yalla maye ci xam xam day na war bay yéme lool japp nañu sax ne manam buñ dé sét wax yi nim gëna rafetante ba tek fi alquran mu jall tek fi hadith mu jall japp nañ ne ay waxam mo ci top ci gëna rafet ak gëna yéme ak gëna bari njariñ bu ñaari wax yoy jallé batay moy bayu ñaari sët ñi moy al hasan ak al husaynu fatimatu min tudd legi moy seen yaay nga xamni mbolim sët yonenti bi am rek ci ñoo ñaaral lañuy bayiko te mu ne itam boole ci al imam halimam bi yonenti bi doora wote rek la dal di wëlbati ko tu fi saasa nga xamni gone yi mom ci ñi ca ñëkatu ci gone yi mom ci la bokkon bi yonenti bi tambali wote ko xoppi rek mi doon gone mom da dal di fekk mu nek na yonenti bi yar ko mu daldi dugg ci l'islam fi saasa aqarra saxalon na la ho ñeel ko rasulullah yonenti bi yalla bi man silatan ab waccukaay minhu ci mom yonenti bi ka haruna niki haruna mi musa ci musa la dun saaro ci fañu dox dafa wax ne al imam ali radiyallahu anhu yonenti bi mayan nako ci bopam ci waccukaay lu toll ne la Musa alayhi salam mayan magam ji ñu wax Haruna na nga xamne mom la Haruna demé won ci Musa al imam Ali momit demé nonu ci yonenti bi alayhi salatu wassalam xam nga Musa mok Haruna ñoo bokk sax ndek bay waye Haruna ko ma won waye teewul nak Musa mom la yalla yoni won mu sakku ci yalla nak yalla dimbalé ko magam Haruna koy jang ci surat Taha nga jang Haruna akhi ushidut bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basiran ba sax bo démé bay jang suratul qasas da nga gis fako sun borom maye lolu mu ñaan deug la sax leral nako ci surat Taha nam ko maye lolu waye bo dematé ci suratul qasas da nga gis mu ne sana shuddu hadudaka bi akhika wa najhalu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun batay sax suratu Taha mi nga ron wax legi fi
fi nga daaneele woon rek innaka kunta bina basiran foofu la ko suñu borom daldi tontu may ko loolu mu ñaan mooy xaala xadd uutiita su laka yaa Muusa mooy joxees na li nga ñaan yow Muusa ci bopp Muusa ku ci yàlla dëgërale ko magam ji ñu wax Haaruna mu ne nag noonu nga xam ne moom la Haaruna melan ci Muusa noonu la yonante bi melalan xal yi ci moom noonu la yonante bi melalan al imaamu xal yi ci moom wa min shajaahatihi bokk na ci njàmbaareem am baata ba mu fanaanee moddu tajihan mbir mu muy aju tëdd fawqal firaashi ci kaw lal ba wa xawla daari te nekk na ci la war kër ga makkaarun ab waraakon wala ab fexewaakon nga xam ne xaleehi nekk na ci kawam burdatu xayril xalqi mbubbum ngën ji mindéef muttakiyan mbir mu muy aju soonu wala mu yusibhu te jotu ko minal makkaari ci fexewaakon ba idraarun jan lor ne bokk na ci njàmbaareem boobee nga xam ne yonente baa ngi gàddaay ndax bu fàtte lañ la waxoon ci gannaaw ne la waa Quraysh mu joon jàpp ne mooy xalaat mooy famille bu ne ñu jël ci waxambaane wu am doole ñu bokk tëru ko rayandoo ko bu ko defee duñ mën a xam kana ko rey bu wér ba fayu ca moom te di rek buñ ko dee joxe bu kenn ku ne joxe dara mu daal di gaaw a mat loolu lañ jàppan bu digañ bawoo ca loolu nag suñ boroom da ko koo xamal mu yonente bi ne ko nga gàddaay ci guddi googee ndax loolu bañ koo faa fekk ñu bañ koo def loolu mu daal digal nag alimaamu xali fanaan fa mel ni mooma sol dubam xam ne li ñu ngi koy séen dañuy jàpp ne yonente bi rek moo tëdd noonu demagut li ñu fexe mën naa sotti yonente bi moom yàlla may ko yàlla gëlëm leen ba mën ñu koo gis moom mu génn nag moom daal dem nee nañu sax suñ dina ko wax léegi nga xam ne daa tibb suuf di leen ko sotti di leen ko suy te ñoom yeguñ ci dara ndax yàlla leen gëlëm loo nga xam ne amuñ ci lu may kenn muy ñëwaat ne leen ngeen ko ngeen di nekk fii ñu ne ko Muhammad mu ne leen Muhammad dem na bu yàgg doora ubbi néeg bi rek gis ne Aliou rek moo ci nekk loolu na xam nga njàmbaar gu rëy la ndax ko xam nañ koy wax ni moo leen tax a jóg moom la ñuy tëru nga nangu ko wootu sol bubam li fa ñu lay loolu lu doy waar la moo tax sëñ bi di wax naa max kaw ni kulli xaduwun ànd ak nekk bépp noonu baata di fanaan yaxru suufoo di ko fuglu wal Mustafa te ka ñu tànn ku fat fegeef na ab saarun ay bët xan walis ko min hum ci ñoom yéefar ya nee na mboolem noonu ñu ngi ko doon fanaanoo tëru kooku nag moom mi ko fa wóotu sol mbubam ñu defee ne moom la mu nangoo yan bu dis boobu loolu rëy rëy la ko defee yonent bi nag yàlla làq ko gëlëmal yéefar yi ba gisuñu ko moom mu génn dem wa arsala teebal allahu yàlla jibrilu wa saahibahu ak àndaaleem ba li yedd fa xaa ngir ñu fekk xan walis al imaamu Ali maa la nga xam ne yebbu xiixi dana ko sàkku man ña nga xam ne jaaroo jeng nañu nee na sax bi nga xamee ne Aliou féete woona mbir mu rëy moomu te mooy wutu yonante bi sol mbubam ñu di ko seen defe ne mooma li fe ñu ngi koy seen defe ne mooma nee na suñ borom sax daa yebal dane suñ borom dafa yabari Jibril ak moroomam mi nee nañ Mikail la ndax ñu wàcc wattu alimaamu Ali moo tax bay xool ci nuurul absar muna fa min shajaahatihi nawmuhu ala firaashi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lamma amarahu bi dalik yonent bi moom day ko yàlla teg ci kaw ñëpp mu féete kaw ñëpp te kenn du ko féete kaw salla yàlla dala tedd nga xale ci moom alla fi yàlla mi nga xam ne qaddama fa jiital na ko fi jëfri ci lu bari musalliman mbir mi ak dala ko wóolu bu xamaa dëppoog la nga xam ne te xam ne yonent bi la ñuy fexeel ñoom ñii ko wër moom rek la ñuy fexeel moom mën caa fanaan te faaliwul loolu